yaa ayyuhal lazina amanu ala adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi ayyuhal muridin wal muridat assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ginnaaw rasulillahi loo ko taftale rek dafa gën ñëpp ndax wa innaka laa xuluqil azim moom moo ko déggoon. yàlla mooy karim, rasulillahi moo gën ñëpp, waaye rasulillahi day bu ni woon tey kan mooy sëriñam wala ci kan la roy, moom dong la yàlla woo ba mu ñëw ni ko royal ci sa maam Ibrahima. Ibrahima nag yonent la boo xam ni ku gëmoon sunu borom la ca jamono yooyu nekk na fa yonent bi nga xamee ni nag ñàkk na doom lu yàgg muñ googu nga xam ni muñoon na ko sunu borom xëy may ko doom. histoire bi dafa gudd xaju fi ak gëmoon sunu borom ak kennal gam ko kennaloon moo ko may xalilullaahi. alxalil boo ko déggee mooy xarit allahu fa yàlla, waaye it moo yor tamit garaatub xalimullaahi. xalim boo ko déggee mooy koo xaalim, mooy koo xam ni ku gëm yàlla la ba jeex fa moom tàkk, koo xam ni daal sunu borom wóolu na ab ngëmam
mi ngi mel ne nga gëm yàlla ba yàlla ni la yow moom ku gëm naa sëb wóor sa gëm naa sëb gëm ci man mooy mbootub xalim. bon Ibrahima du xalil rek xalil la di xarit waaye xalim la it di kilifay képp ku gëm. loolu jàll na bi nga xamee ni nag tëlëf muy maami yonent yi ndax fukki doom ak ñaari fukki set ak ñaari ba muy juróom-ñaar fukki yoon lu rootati rek ci meññantub yonent Yàlla Ibrahima la. kon foofu am na lu sunu borom naroon koolol ka nga xam ni moo doon roy ci Seydina Muhammad lan koy wax te kat moo gën ku yàlla sàkk te kii roy ci kii bu dul woon kii du tax ñu bind ci kii. kon yàlla sunu borom ku xereñ la Muhammadu rasulillahi ci yonent Yàlla Ibrahima lay roy te bu dul woon Muhammadu rasulillahi kenn du bind yonent Yàlla Ibrahima. kon booba sunu borom ba mu ne ko royal ci Ibrahima am na lu tax ba pare tudde ko xalil di xaritam tudde ko alxalim def ko xalifa képp ku gëmati wala di rafetal jëmale fa sunu borom. kon booba am na lu mu nar tëlëfi rasulillahi feeñ jamono le 8 juin 632 à l'âge de 63 ans mu war a ñibbi àjjana. léegi nag am ku ko war a wuutu nag kooku nag ñëwaat tudd Ahmadu. boo demee ci lasmaa wu Seydina Muhammad boo nee Muhammadu Ahmadu nga cay teg. Muhammadu mooy ki nga xam ni dañ koy roy Muhammadu mooy ki niy roy Ahmadu mooy ki niy sant mooy kii sant. Muhammadu mooy ki niy roy Ahmadu mooy kii sant. Muhammad mii moo royoon ca kële ginnaaw moom la ñuy roy Ahmadu mii ci moom la ñuy roy ëllëg ca ka mu doon roy moo war a feeñal ci kii ñuy roy tey muy Cheikhul Khadim. loolu nag waxi baatin la daaxur xaju fi waaye Ahmadu bi mu ñëwee moom it yàlla ni ko wàccal jamono daal di koy woolu mu sol mbubbub jalaal gi. jalaal mooy lu weex jalaal ci la ñu jénn jamaal jalaal ak jamaal la ñu jénn kamaal jalaal jamaal kamaal ñu jénn ci ruux jalaal ak jamaal ak kamaal ak ruux ñu jénn ci ruuwu Seydina Muhammad. léegi jalaal ak jamaal ak kamaal ak ruuwu rasulillahi sunu ruu yi tàppali ci muy juróom benn cër boo ko multiplier par 11 ci ñoon di làkk tubaab 66 la lay jox mu taxawe siru allahu alif laam hal kabir asa xel bi di Jibril alif bi di Touba lam bi di Makka beneen lam bi di Madina alkabir bi di Aras kooku kenn du ko dindi. am na alif boo xam ne nag moo nekk ca diggante al lam bi ak habi ak alkabir bi moo tax ni yàlla ni boo ma bindee fii ci boo bindoon allahu fii ci miir bi ku ñëw da nga xam ne lii allahu la. moo tax mu ni fes naa man yàlla ba ñëpp xam ma waaye làqu naa ba kenn du ma xam fes naa ba ñëpp gis ma waaye làqu naa ba kenn du ma xam. làqu boobu mooy Serigne Touba feeñ na jamono ay mag topp ko ñu baax loolu jaayanteeg moom fes naa ba ñëpp gis ma waaye làqu naa ci alif gii ba kenn du ma xam. alif googu nag moo taxawee jëmmi Cheikh Rafal gii moo taxawee it Ahmadul Khadim. li tax ma indi loolu Serigne Touba da koo bind. allama nii xamal na ma raxmaanu sunu borom fii safina ci biir bata bi an na nii naka man xaadim maay ki koy liggéeyal musul madina ka tëdd fa madinatul munawwara kooku mooy jëwriñu Seydina Muhammad. mag ñi ko toppoon baax loolu waaye taxul ñu xam ko ñuy dox di dox wàcc nañu àdduna. histoire bu gudd la digganteem ak Cheikh Ibra. Serigne Touba keroog bi mu wuysee sunu borom dafa ni ko yaa war a wuutu Seydina Muhammad saxaaba yi tànn nan la fa wattu amri li mubqi umri ma ahlu badrin bilam tiraayi yaa war a wuutu rasulillahi gaa yi baax yëpp bokk nañu nangu ni yaay xaadimu rasul. allama nii maa kaana qablal xalqi man kaana lii bi karami wa tilqi allama nii laawul alim mimma yashaa'u min ulum wa zabaqini bil kulum munsarifan bi safadi. waaye booy wàcc nag na nga fexe am koo tegtaloo ndax boo demee doo wax sa bopp faw dana am koo xam ni moom mooy topp sa ginnaaw te naan leen jëmm jee jiitu mooy diw na nga ko wut. Serigne Touba nee na bi ma siggee rek laa seen Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridine bàyyi sëñ Modou Moustapha Fall maami Cheikh Fall bàyyi góor soppi jëmm ji nekk garab fa jannatul maxwaa. garab googu tey boo demee Mbàkke Kajoor daa ko fa fekk fa la Serigne Touba ak Cheikh Rafal daje.
bi nga xamee ne nag loolu am na tëlëf ñu wàcc jamono histoire bi daa gudd maam Cheikh Rafal ak maam Saliou Fall maam Saliou Fall bu ngeen ko déggatee mooy borom daaru xafoor góor yabu ko man mii sax balaa ma koy waxtaane dama koy waaj ndax nee na moom loo wax ci man te du dëgg wala moom maam Saliou Fall nee na sànqalañ bu ma màtt sax ma fayu man maam Saliou Fall borom daaru xafoor maam Saliou Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo bokk ndey ak baay Amadou Fall Sayer Ndiaye ak maam Seynabou Ndiaye Cheikh Rafal ak maam Saliou Fall moom rek la bokkal ndey ak baay am na keneen beneen rakk bu jigéen dama sama xel a fattu moo tax may bañ a jaawale tur ya bi ñuy liggéeyal nag seen ndey moom Cheikh Ibra fee ca Taïba Ndiaye wala njare wàqi noo ko ci tudd rek bi ñu nekkee ci tool yi di bay 1h jot ku ne xam nga ni ab tool moom baykat yéeg ma tiim am na waxtu boo xam ne dañuy mel ne luy féexlu dem ca taatu garab ga keroog Cheikh Rafal mi ngi jublu nii penku wéeru ci garab maam Saliou Fall wéeru ci garab ñoom ñaar ñuy waxtaan ba yàgg rek maam Saliou Fall daan ne Ibrahima mu ni ko Fall mu ni ka garab gii ma wéeru mi ngi wax ak man Cheikh Rafal ni ka Saliou lu garab gi wax ndax yow ma isin toxat di sax baara suuf day wax looloo waral Serigne Touba waxoon ak suufum njaareem moo wóolu Serigne Touba ci suuf sa kon suuf day wax lépp loo gis ci àdduna rek day sàbbal sunu borom ñun ñii ñoo ko dul dégg garab gi maam Saliou Fall daan ni ko nee na ma de yow Ibrahima nekkate am nga borom ndax booba foog nañ ni Cheikh Rafal mooy borom jamono takkat mooy borom jamono sax waaye nekkate am na borom am na ku ko attan jaar na ci sëriñ sépp ku mu dem xam ni doo waaja ndax nan la koy xamee bu lekk jotee sëriñ bi jël loxoom daal di dugal ci loxo bi tibb lekk dugal ci gémminam mu ne cim kii may seddu waaja mu ni ka loolu la wax mu ni ko waaw mel na ni am nga borom de nee na nag nga wëri ko feeñ na jamono te jege na la loolu léegi nag Cheikh Rafal nekk Jëbi Fall ma borom Touba nekk Mbàkke Kajoor Serigne Touba di yëgalanteeg Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñaar ñuy yëgante ci baatin war a gise ci saayir Cheikh Rafal yàkkamti ji Serigne Touba yàkkamti ji Cheikh Ibra yàggul tuuti Serigne Touba def lu mel na baatin bu rax saayir daa di yónni sëñ Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré nga xam ni yoon boobu Cheikh Rafal ne fa la ñuy jaar maam Cheikh Rafal keroog mi ngi ko fekk ci benn kër bu ñuy wax Serigne Mor Moutoufe Mbombi Touré moom la ñuy wax sëñ Taïba booba mi ngi ci kaw néegum ñax bi di takk waaye naka sëñ Adama Gueye romb ak sëñ Makhtar Touré rek dafa gëlëm mu ne bismilaay jàmm lii ma gëlëm loo mënul doon lu dul leerub yàlla daa di siggi seen leen dab leen ni leen yéen fu ngeen jógee sëñ Adama Gueye daan ni ko ñi ngi jóge de ci jëmm ju ñuy wax Ahmadou mu ni ko kon beneen Ahmadou am na budul bii ma nekkal lu mu leen yónni mun leen nangam ak nangam Cheikh Rafal ne xaar leen dugg ci biir jénn la leen Serigne Touba yónni Serigne Makhtar Touré moom ci la lem xam ni kii moo nu gën a xam fu nu jëm buñ ko jàppee dofit moo nu gën a wér ndax nan la xamee lan la nu Serigne Touba yónni keroog bi nga xamee ni ñoom ñaar ànd nañu dama koy lem ndax day gudd ñoom ñaar ñu ànd nag moom Cheikh Ibra ak ay takkaayam takkaay rek ay kilo la Cheikh Rafal daa njooloon ci kaw ñuulaayu kaaba ga rafet loolu mel na jant ci biir jant yi amoon sàkkare yàlla tànk yi xawoon a rinke tuuti bare doole loolu bëri fit bëgg Serigne Touba Cheikh Rafal di dox sëñ Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré war fas déglul nee na bi ñuy dox loolu ñuy wax ab jaan moom la ñuy wax ñàngoor ci waraf daa di mel ne lu romb Cheikh Rafal ni ka xàmme naa la da nga foog ne na nga bëggoon yàqale Ababacar ak Rasulilaay mën nga ma koo yàqale sama digganteeg sang bi daa di jiitu dagg ko dafa taqale bobbeeg der bi jël der bi takk ko ci ndiggam booba mi ngi won ñaar ñii ni leen fa nu jëm takk ndigg moo la fay may dara keroog ba mu defee loolu rek la yàlla yónni Jibril naan ko foofu nga jëm de ku fa njëkk gën alif laam miim zalikal kitaab door a ñëw moo waral kaamin bi ñi koy firi ak di ko traduire mosoo dégg traduction bu traduire alif laam miim nekkate boobu mbootub Serigne Touba la Serigne Touba ni maa ko xam alaw tukal kitaab lakam tukal kitaab malak tukal kitaab kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillaahi bihi sakantu ndax ilay yaqaadallaahu maalam yëkku ni yàlla lu mu mayul kenn
may na ma ko tëlëf ñu daal di yegg naka ñuy waaj dugg Mbàkke Kajoor téeméeri mètre nga xam ne moo leen dese seen digganteeg Mbàkke Kajoor maam Cheikh Rafal gëlëm gumba tëx lu ñu bàyyi ko fa keroog bi ñu yegsee rek Serigne Touba dafa ne am na ku ngeen àndal dem leen ngeen woowi ko bi nga xamee ni sëñ Adama gi dem na bay jóg Serigne Touba daal ni ko kooku ngeen di woowi kenn du ko woowi nii kon sëñ Touba xam na kii ñëw yaa ma laaj Cheikh Ibra de nettali bii mooy gën ma nettali fii mooy gën ndax lépp dafa tënku ci biir Serigne Touba ni leen ka ngeen di woowi nii kenn du ko woowee noonu boo demee naan ka kaay wuy sëñ Bamba dalay fel te mën naa damm say yax daa di muri kaala ga ca biir lem ko ni ka boo demee ba dand ko ba mat fukki mètre ak juróom 15 mètres nekkate 15 boobu mooy taxawee le 15 avril bi nga xam ni Serigne Saliou Mbacke ci la war a feeñ jamono kon Serigne Touba kenn du moom kat mu ni kat dand ko fukki mètre ak juróom ne laa ilaha illallah muhammadu arsalahu ilaahu kooku noonu lan koy woowe Serigne Adama Gueye nee na bi ma ñëwee ba def noonu ma Serigne Touba wax bi ma nee laa ilaha illallah balaa ma naan muhammad rasulillahi maam Cheikh Rafal boof ma daa di may jàll sàkket yi man ak moom ci kanamu Serigne Touba Serigne Adama Gueye nee na gaaw boobu man mësuma koo gis Cheikh Rafal nag ci gàttal mooy ki wane Serigne Touba maam Cheikh Rafal ci gàttal mooy baabul muridin maam Moussa Ka nee na mualliman inna ibra za ibnu amina bushra li ahli samawati wal ardi maam Cheikh Rafal nee na maa nekkoon Kaaba ga man la woon def naa màkkatal mukarrama téeméeri at sallimtu min allahdaa i turan majtidan li rabbi wa baabullahi lam yakun murtaja zalika fadlullahu nihmallahu rabbi wa la ilaha illa allahu man Cheikh Rafal kat yonent bu wàcc maa la boot def la jant ci biir jant yi exception rasulillahi ngir ay may xaadima rasul te bu ma ko santoon ma def ko kookoy Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridin ci gàttal daal mooy ki nga xam ni keroog bi Serigne Touba waree wàcc jamono yàlla woolu Serigne Touba booba Serigne Touba mi ngi nekk diiwaanul sirkul jawaahiri fii axbaa israa'iri la tudd keroog bi muy wuy ci sunu borom ka mu àndaloon di wuy ci sunu borom mooy Cheikh Ibrahima Fall yàllaa ni ko mës nay xibaar ab jébbaloom bay wax ni buur bi yàlla mi ko moom dégg nga buur mi yàlla mi ko moom moo ko ni Serigne Touba moo la moom raasu ko jox ko say pexe fa la jébbalu tàmbalee fattaqu wabtaqu ilay wasila wa jahiduna fi sabilillahi yàlla ni balaa ngaa yegg fa man xoolal ci ki la doy ak tarixa boo mën a bokk am na koo xam ni solu naa ci moom jeex tàkk ci moom xool ko mu doy la nga jox ko sa bopp adduna ak alaxira li an na man addima cheikh al mursida fa seexu seytaanu ay sada ka ngay jox sa bopp nag na doon ki nga xam ni dalay tegtal jëme fa boromam lu ko mooy ab sëriñub seytaane la boo topp maam Cheikh Rafal nag jamono yooyu kenn attanatu ko woon kudul xaadimu rasul ki attan sëñ Mbàkke sëñ Mbàkke Buso attan maam Cheikh Anta attan sëñ Manumbe kooku mën naa attan maam Cheikh Rafal boole ñaar kii du julli du woor kii du faat waxtu te ñoom ñaar seen buntu këri àjjana yi ñooy jàkkaarloo kon Cheikh Rafal daal ci gàttal mooy ki nga xam ni moo nu wan Serigne Touba ba nu mën a jëriñu ci moom. macha allah kontaan nañ lool vraiment ci tontu yi nga tontu leer na lañ te képp ku dégg tamit mën na cee jàng. xanaa ñëw ci beneen laaj bi rek ci Serigne Touba ak xasaayit Serigne Touba ak alxuraan nga sànni ci ay leeral tuuti xam ne bismillah alhamdulillahi rabbil alamin yàlla kat bu ne kàddoom dan naan mooy alquranul karim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahimi maliki yawmi ddiini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril mahdubi alayhim wala ddaalin moo ubbi kaamin bi alquranu karim di 114 saar 60 xisib 999 yawma ak 6666 aaya da nga tudd xasida moo tax te xasida ndeyam mooy alxuraan bi nga xamee ni nag loolu am na Serigne Touba xamoon na ni damay tàmbalee ci Serigne Touba ak xasida yi
Serigne Touba xamoon na ni mujjum jamono mokkal alxuraan it buy am dootul bare te mi ngi gën a néew loolu teg nañ ci sunu bët ñi ko mokkal it am na ñoo xam ne mënatuñ koo tëri nan ko mokkale woon ndax sàggane nañ ko boo ko fàttee mu fàttelu say mbir bon war nga foo toll far koo def waxtaane xalamal yàlla mbër mënaa faskuru ni askurkum fii suuratil lahwaan ba wala fal ba jàll Serigne Touba nag jël alxuraanu karim 60 xisib la ma waxaat ko 999 yow ma 6666 aaya 114 saar Serigne Touba jël saar bu ne aaya bu nekk mu def ko benn xasida araf bu nekk mu def ko benn bayit nga xam ni saa yooyu jàng xasida yaa ngi jàng alquraanul karim li waral loolu it mooy waxoon na ni yowmal qiyaam day buñ fa yeggee ku ne xam nga ni moom ab sang la du am jot rammu ki am jot moo koy def waaye Serigne Touba bu boobaa nee na benn bayit benn murit benn bayit benn murit lam yan xusaati jaalibu niiraani aw jaalibul aarayni fil xusraani Serigne Touba nee na ku nar a am gàcce àdduna ak alaaxira du ma topp waaye ku nar a dem safara yi du ma xam ba di ma topp bi nga xamee ne nag def na loolu mu jël alxuraan tas ko nag muy xasida yi nag bu ci nekk ci kem kàttan nee nanu mooy njëriñam waaye day bare ay njëriñ waaye ci lu siiw bon xasida bu leen laajatee luy xasida ma leeralaat ko xasida yii ñuy jàng bu la ko laajatee neel mooy alxuraanu karim bu tas alxuraanu karim boo xam ni dañ ko wal def ko dugub def ko laax boole ko soow ngir nga mën koo lekk xasida mi ngi bàyyeekoo ci alxuraanul karim bu leen laajatee nan la ko Serigne Touba binde danga naan Serigne Touba dafa jël saar bu nekk aaya bu nekk mu def ko benn bayit déedéet aaya bu nekk mu def ko benn xasida araf bu nekk mu def ko benn bayit dafa jar di leeral aaya bu nekk benn xasida araf bu nekk benn bayit ba ci shadd yi ak madd yi yépp Serigne Touba def na koy bayit kon leer na ñu jàll nag ci xasida yi am na bu ñuy wax kalaamun xadiimun laa yu man lu sama uma jëmm dalaani yallaahu ala muhammadin wa qaadini muhammadun li samadi xasida ci boppam moo yëngal géej gi ba keroog géej gi ni fer daa di taxaw yaa ahla bari yaa ahla baxri xuuju li bari baxri saxaayi xasida boo ko déggatee moo yëngal Cheikh Tidiane Chérif yëngal Abdul Xaadir Jilaani yëngal gaa yu baax yëpp ba nu bokk ñoom ñëpp nangul ni Serigne Touba mooy xaadim rasul hadiyat yi xussi bilaa xasida boo ko déggatee mooy tagg bi nga xam ni fa la jaare rasulilaay ba Ababacar Omar Ousmane Aliyun ak sahabatul muqarabini ñëpp bokk jël lañu yoroon jox ko borom Touba fa wattu amri li mubqi umri ma ahlu badrin biram tiraa yi xasida boo ko déggatee mooy xasida yi mooy bind yi nga xam ni moo yëngal jibrilul amin ba moom ci boppam yawmal qiyaamatul akbar fekk Serigne Touba ñëwul du wulli mukk laafu wurusu marjaanam bi xasida boo ko déggatee mooy bind yi nga xam ni foo ko jànge aras day jaayu kursi yi di jaayu ba keroog ngay pare foo koy jànge sëb dund dañ koy bloqué boo paree lo des yëpp dañ koy rafaatale sëb dund moo waral ngay gudd fan isa katabtu tasahar sul baaqi wa sabaxat malaykati baaqi xasida boo ko déggatee mooy bi nga xam ni yawmal qiyaamatul akbar buñ fa yeggee biir àjjana xasidab Serigne Touba yi leen fay béggee urul ay nii may wax ak yow xasidab Serigne Touba yi leen yi béggee laaj ma fun ko bind haraba min kitaabati matxuuru wa bi xuruufi tata annaa xuuru xasida boo ko déggatee mooy li nga xam ni fa la Serigne Touba jaar ba yàlla may ko lu mu dootul may kenn laaj ma fun ko bind la yaqaadallaahu maalam yëkku ni wala yëkkunu abadan li mumkini xasida boo ko déggatee mooy bind yi nga xam ni fa la Serigne Touba jaar ba alxuraanul karim feeñu ko mu rafaate la ko
def ko jëmm muy jëmm am bakkan am nopp di dund mel na doom ci Serigne Touba di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké xasida boo ko déggatee mooy bind bi nga xam ni fa la Serigne Touba jaar alxuraan feeñuwaat ko ni ko nekkal gi nga ma nekkal faf naa la nekkal kon nekkal ma nekkal la laaj ma fu mu ko bind kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillaahi ba yiir sakantu xasida boo ko déggatee mooy bind yi nga xam ni fa la Serigne Touba jaar ba yàlla may kalam ka may yëpp yaa wallaahu na ko yàlla yan suru nii xamal na ma wal xalqu lépp lu mu bind tat ba uni dinañ ma topp fil bari ci géej gi wal baxri ci suuf si za naf in damay jëriñ bilaa dëriñ te duma lor xasida boo ko déggatee mooy bind yi nga xam ni fa la Serigne Touba jaar ba yàlla ci boppam woolu Cheikhul Khadim tax Serigne Touba rañaan rasulilaay dafa rañaan Serigne Touba rañaan laaj ma fan la ko bind maraami minal mawla ataani bila asan bi jaay shafil alamina muhammadu xasida boo ko déggatee fa la Serigne Touba jaar ba tagg fi yàllay borom jaam ñi kenn mësul tagg yàlla ku dul Serigne Touba inna sal juuda wal ula wal jalal malikul mulki sil uda wal kamal ci biir xasida yooyu nag la ko rafaatale may ko sëñ Modou Moustapha may ko Alaaji Fallu may ko Cheikh Abdou Lahat may ko sëñ Abdou Khadr may ko Serigne Saliou may ko sëñ Moutada may ko Serigne Soybu may ko sëñ Abdoulahi may ko sëñ Ibrahima soxna may ñëwagul soxna may Kabir ñëwagul soxna Astuwaala ñëwagul soxna Astu Gaawan ñëwagul looloo ko may maam Cheikh Anta moo ko may Cheikh Mandumbe moo ko booleeg Cheikh Ibra xasida boo ko déggatee mooy mattu bi nga xam ni moom la Serigne Touba jàpp tagg rasulilaay ba gaa yi baax yëpp yowmal qiyaamatil akbar buñ fa yeggee bay dem jannatul firdawsi am na jëmm joo xam ni ci xasida yi la ñu ngi koy wax si ndiiri day soppi jëmmam nekk ab échelle xasida rek la Serigne Touba jaare ba Abdul Xaadir Jeylaani yowmal qiyaam moo koy bàkkar xii nii lii mooy xasida ci gàttal. macha allah vraiment kàddu yi am na solo lool vraiment ñi seetaan waa Kër Borom Xaas TV moom dinañ kontaan moom bu leen jàllalee lii moom wax dëgg fa yàlla dinañ kontaan lool waaw micro mi ngi dem waaw xanaa nag ñi ngi tubaat bu wér wax dëgg fa yàlla waxtaan bi xam naa ne metti na tamit ñi ngi jël temps bi tamit waaw ñi ngi tubaat bu baax xanaa nga dimbali ñu rek sànni ñu fi ñuy mujjee mënuñoo waxtaan ba kii te duñ ko laal muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak yeneen njaboot ak Serigne Touba gi nga baax ñu ci waxtaan tuuti rek waaw. mu mel na rek boo xoolee fi ma jeexale ci xaside yi day méngoog loolu lii nga laajte ndax Serigne Touba keroog bi nga xamee ne jàpp na Seydina Muhammad tagg ko ba rasulilaay jox ko la mu yoroon yëpp rasulilaay dafa ni ko damay jeexal waaye am na koo xam ne du jeexal nanu ànd jëm ca moom keroog Serigne Touba ci mbaggub Seydina Muhammad ndeyjoor ba la jafandu ànd ak Seydina Muhammad rañaan bi nu yegsee yàlla ni ko tagg gi ngay tagg rasulilaay neex na dama bëgg ni nga doon tagge Seydina Muhammad nga taggee ma ko man yàlla waaye tagg gi may tagg nag bul ci boole kenn Serigne Touba ni ko dama bëgg sama xel ak sama xol lépp nga dindi soxor ak kiñaan fala takkinni ila nafsi fa alika kun mujibani xaysuma di ko yàllaaw ci li nga ma laaj laay ñëw ci doom yi waaye day odëb man samay waxtaan damay bëgg mu am reen mu am soqalukaay lu tax bi nga xamee ni loolu am na mu ni ko nag kun gi nga xam ni yow sunu borom koo ko defal rek te sañ ngaa maye lu ne yàlla ni ko waawaaw mu ni ko defal ma ko ci sama xalima gi kunu li rabbi naasi abidina li wajhikal karimi xaasidina naful ibadati ma lixlaasi yajuru lil amaani bil xilaasi fii sax danaa leen fi dolli bonus lii moom dama koy wax ci télé fépp moom ku gëm baax na ku gëmul baax na Serigne Touba nee na kun gi tax yàlla di yàlla mi ngi sama loxo ma baa mu waat ko waaw kun gi tax yàlla di yàlla mi ngi sama loxo kunu li rabbi naasi abidina ju rëy la lay jar na rëy li wajhikal karimi xaasidina da koo wax nuun gi mu ni waaw kun gi kun man Cheikh Abdoulaye Maani
Serigne Touba nee na kun gi tax yàlla di yàlla mi ngi sama loxo bindal kaaf yow mi may seetaan Serigne Touba nee na kuunu li rabbi naasi abidina an naasu boo ko déggee xam nga ni mooy nit li wajjikal karimi xaasidina nga jël nuun naful ibadati maal ixlaasi yajuru lil amaana bil xilaas mooy njëriñ yeeg la tax sunu borom di nguur ak te mën a yilif nit ñi sunu borom teg na ko sama loxo waaye loolu taxu ñoo jóg dama ko war a fàttale bonus rek ngir ñun ñi ànd ak Serigne Touba ñu xam ki nu àndal kan la ngir ñun ñi ànd ak Serigne Touba ñu mën a am fit ngir ñun ñi ànd ak Serigne Touba ñu xam ni yowmal qiyaamatul akbar buñ fa yeggee ab sag lay doon ci ñun Serigne Touba tàmbalee tagg sunu borom lii la ko wax dafa nekk inna zal juuda wal ula wal jalal malikil mulki sil huda wal kamal ci gàttal dafa ni ko yaa kawe yaa màgg yaa tabe yaay buuri yaa moom ñëpp keroog yàlla dafa ni ko lii sama ginnaaw yëpp maay borom la ca gannaawam maay borom la ca gannaawam maay borom ba muy téeméeri junniy kiiraay ak ñaar fukki junniy kiiraay ak ñeenti junniy kiiraay loo fi seen sa kanam ak sa ginnaaw man Ahmadul Xadim maay borom tey waxal loo bëgg ma defal la ko Serigne Touba daan ni ko damaa gis ci say tur boo xam ne diggante sa tur yow lasmaul xusne ak turu Seydina Muhammad yi dama cee gis tur bu ma neex ñu koy wax Moustapha Serigne Touba ni ko loo bëgg ci Moustapha bi mu ni ko Moustapha bi laa bëgg nga soppi jëmmam def ko jëmm mu yar tànk loxo nopp bakkan baat bët gémmiñ dip nit wàcc ci man di sama doom mu yëkkati Serigne Modou Moustapha Mbacké jox ko ndax danga ma laaj ci doom yi moo tax amay fi mu ne ni day leer li indi sëñ Modou Moustapha allahu jalla jalaaluhu rahmaanu rahimu malikul quduusu salaamul muuminul muhayminul azizul jabbaaru mutakabbiru xaaliqul baari musawiru afaaru qahaaru wahaab razaq fataahu alimu qaabidu baasitu xaafidu rafiu muizu muzillu samiul basiru xakamu adlu latiful xabiru xalimu azimu afuru shakur aliyu kabiru xafizu muqitu xasibu jalilu karimu raqibu mujibu waasiu xakimu wadudu majidu baayu shahidu xaqu wakilu qawiyu aminu matinu waliyu xamidu muxsi mubdiyu muxyi mumitul xayul qayum alwajidul majidu waaxidu samadu qadiru muqtadiru muqaddimu muwaxiru al awalu al axiru al zahiru batinu waali mutaali baru tawaabu muntaqimu afuru raufu malikul mulki zu jalal wal ikram al muqsitu al jaamiu aniyu muxni maani daaru naafi nuuru haadi badiyu baaqi waaris arsi sabur boo mokkalee day gaaw looloo tax boo mokkalee day mel na mokkaloo day mel na nga ko baral nii wallaay tëri naa fi 99 noo da jëy mokkala mel noonu moom laa tëri nii lasmaul xusne yàlla ni ko day ne mu ni ko déedéet yow sunu borom yaay ngeneelu àdduna ak alaaxira mu ni ko waaw zalika fadlullah yuuti man yashaaw wallahu zul fadlil azim mu ni ko noonu nga def Moustapha laa bëgg nga def ko alfadlu mu yëkkati Alaaji Fàllu Mbàkke jox ko Cheikh Fadil Mbàkke moom ku ne xam nga ni juboo naak boromam ñun ñii ñëpp am nañu sëriñ waaye am na foo xam ne moom buñ fa jaaxlee léeg-léeg nga boole ci sëñ Fàllu ndax moom la ko yàlla defal looloo ko may Cheikh Mamadou Fadal mu ni ko doy na mu ni ko déedéet ni nga def Moustapha yow yaay kitaabullaahi yaay kamaalullaahi sab kàddu rek a mat googu nag laa bëgg nga def ko jëmm mu wàcc sama jëmm mu wàcc sama njaboot ma jur ko mu yëkkati Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jox ko mu ni ko day na mu ni ko déedéet yow yaa jiitu ñëpp yow yàlla jàkk joo duggul jiite kenn du julli yàlla ni ko wax nga dëgg de yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka daifu bayna yadayka wallaay maa ko wax mu ni ko na nga def Moustapha def ko Fàllu ba may ma ko def ko Cheikh Abdoul Ahad ba may ma ko noonu laa bëgg nga jiitale ma fépp fii ak fa nu jëm soxlaw ma ko nag garaat ba laa bëgg nga def ko jëmm mu yëkkati Serigne Abdou Khadir Mbacké jox ko mu ni ko yàlla doy na mu ni ko déedéet na nga def Moustapha def ko Cheikh Mamadou Fadal def ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def ko Serigne Abdou Khadir Mbacké noonu laa bëgg nga yiwanalee ko samay mbir mu yëkkati Serigne Saliou Mbacké jox ko yàlla ni ko doy na mu ni ko na nga def Moustapha def ko Cheikh Mamadou Fadal def ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def ko Serigne Abdou Khadir Mbacké maye ma ko Serigne Saliou noonu laa bëgg nga maye ma xam-xam yëpp nasal lislaam inda urbati la da jazairi muniru turbati nusu ali nuuru lisaani wal kitab asmaana xidmati la daa alil kitab noonu laa bëgg nga def ko jëmm mu yëkkati Serigne Soy bu Mbacké jox ko
noonu la ko mayee sëriñ Murtada Mbàkke noonu la ko mayee sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi noonu la ko mayee noonu la ko mayee noonu la ko mayee sëriñ Touba nag ni cas xalimaam daal ni sëñ Modou Moustapha mooy rasulilaay arfan bi arfin lee ma jot a wax digganteem ak boroomam la woon nay leer dégg nga lee ma jot a wax la mu waxoonte woon ak boroomam la boroomam may ko léegi may nan ko léegi nag Serigne Touba daa di jël moom xalimaam moom wax ni Serigne Modou Moustapha ñii ñu ma may Serigne Modou Moustapha mooy rasulilaay arfan bi arfin Cheikhul Khadim a ko wax nee na Serigne Modou Moustapha Mbacke borom Daaru Xuddus mii mooy rasulilaay arfan bi arfin wuutewuñu Alaaji Fàllu Mbacke moo jubóog boromam mooy jubóo gi ma jubóog saa borom Serigne Abdou Lahad Mbacke mooy alquranul karim bi ma doon ma rafaatale ko ci jëmmam laa ko def Serigne Abdou Khadr Mbacke mooy jiitu gi ma jiitu ñëpp man Cheikhul Khadim ba kenn ma jiitu muy imaamu adduna ak allaaxira borom Bagdad Serigne Saliou Mbacke sama dooma Serigne Touba ka wax nee na Serigne Saliou moom sama dooma Serigne Soybu Mbacke sama baay la ngir xam-xam gi Cheikh Murtada Mbacke man duma kuy tukki waaye mujjum jamono mooy taxawee tukki ga ma waroon tukki Serigne Saliou Mbacke man duma kuy dem tool gëj naa dem tool ca jamonoy Mamour Anta Sali sama waajur bu baax ba daf maa yéex a xam nag waaye ku baax la Serigne Massamba Diop Sam moo ma wàcceel ileer bi ci tool bi ndax dama daan bay Serigne Touba da daan bay yol ileer gi nii bokk kaamil bi nii Serigne Massamba Diop Sam daa di ñëw nag ni ko Mbacke bis na ko tey wàcceel naa li ileer bi booba Serigne Touba mi nga am 8 ans déglu leen li may nettali ay juróom-ñetti at wala fukki at ak juróom-ñett sëñ Massamba Diop Sam moom Mamour Anta Sali ñoo maase man sama wax day leer kii kon bàyyam la xam nga Serigne Touba téye ci loxoom ni ko yëral kàmb gii mu yër mu ni ko lëndëm na de mu ni ko muccal naa la ci lëndëmaa yi bàmmeel fukki at ak juróom-ñett kon doomi Serigne Touba yi ñii lii la Serigne Touba wax ci ñoom sëñ bi mu am 8 ans ba 18 ans du ko jénn lii ma wax daf du ko jénn ci ñuy gëstu boroom xam-xam yi dinañu xam ban at la mais defe naa ni man ci li ma jàpp 8 ans laa jàpp 8 ans laa jàpp ndax 18 ans fekk na mu mat sëkk kamaalul leer kon man 8 ans laa jàpp man wala 18 ans lii la Sëriñ Tuubaa wax ci Nasiba